الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي نوغي سنت يالا سونو بروم تبارك وتعالى دي جولي تي يننتم صلى الله عليه وسلم دي لن نيو تي نيو الاسلام مي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غناو لولو نوغي ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu boole nu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam boole nu saxal ci siraatal mustaqim te defal nu tawfiq defal ko mboolem jullit mbokk yi dellu siwaat nañ ci bind bi nuy faral di amal ci talaata ju jot nu di ko amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam xam ngeen ne talaata ñu ngi daan jël benn zikkar ci téere bii di xisnul muslim fàttali ko mbokki jullit yi tey jii nag insha allahu taala zikkar bi nu bëgg a fàttali mooy attashahud mooy taaya maanaam nit ki bu jullee ba toll ci toogaayu digg ba maanaam toogaay bu njëkk bi mi toog bu fekkee julli ñetti rakka la mbaa ñeenti rakka foofa dana fa taaya bu dee toogaay bu mujj ba nga xam ni day taaya ba noppi sëlmal day toog fa muy sëlmalee lu jiitu muy sëlmal dana jàng taaya boobu nag lanu bëgg a fàttali bokki jullit yi doonte sax danañ ni ñépp xam nañ ko day waaye gannaaw dañuy fàttali zikkar par zikkar ci téere bi di xisnul muslim ba agsi fii tey dunu ko tëb insha allahu taala du ñàkk mos bu dee téeméer am ñaar ñoo xam ni danañ ko ci desee man kon fàttali gi mën na am solo na ko sun borom tabaraka wa taala waxee ca alquran nee na fa dhakkir fa inna dhikra tanfau almuminin nee na del fàttali ndax fàttali dana jëriñ way gëm yàlla ya kon sunu fàttali tey mooy attashahud maanaam taaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaax na xeet wi yépp jàngal leen na mu daan jullee moom ci boppam bëggoon lool saaba yi di ko roy ca nam daan jullee moo taxoon moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadis boo xam ni buxaari yoo ko solo mu waxoon ni sallu kama raaytumuni usalli na ngeen di jullee comme ni ngeen ma gisee ma di ko jullee moo tax mboolem lépp lum daan wax ci suuf nga xam ni kenn du ko dégg daan na ko jàngal saaba yi ca kaw ñu di ko dégg gannaaw julli ga léegoo-leeg saaba yi ne ko béréb sàngam loo cay wax mu ni leen nangam ak nangam lay wax léegoo-leeg it mu ni leen béréb sàngam ku ca àgg na wax nangam ak nangam ak nangam kon jàngal na xeet wi wépp naka la daan jullee ci biir julli gi nag buñ demee ba toogaay ba nga xam ni fa la ni sëlmalee foofa daanu fa jàng lu ñuy wax taaya léego-léeg sax am ay mbokk yu baree bari di laaj naan naka la ñuy taayaa defe naa kon fàttali gi danañ ko mën a jël insha allah taaya ci boppam nag am na ak wuute gi mooy mën nañ koo jàng ci genn jàngin am keneen ni déet man de jàngi wuma ko noonu am na ay baat yu ma daan wax te kii di fàttali waxut ko wala mu ni man de daawuma wax baat sàngam te kii di fàttali wax na ko moo tax tey insha allahu danañ ci lim ñett yoo xam ni benn bu ci nekk bu wér la jullit bu ko ci jëfandikoo rek dana wér lenn ci borom xam-xam yi sax wax nañ ni la gën sax mooy léegoo-leeg nga jël tëggin gi léegoo-leeg nga jël tëggin gële léegoo-leeg nga jël tëggin gële maanaam nga jël bii tey beneen yoon nga jël bee beneen yoon nga jël bee waaye bu ci nekk bu nekk rek wér na lu jiitu nuy dugg ci wàllum tafsir geek yooyu dañuy jàngale fàttali ñetti taaya yi nga xam ni yépp bu ci nekk wér na am na taaya joo xam ni ibnu mas'ud ci boppam ci lañ ko jëlee mu ni moo ko jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ibnu mas'ud mu ni moo ko jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boobu nag buxaari yu ak muslim yépp solo nañ ko
ibnu Mas'ud nee na bi mu jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy attaxiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu alayna wa ala ibaadillahi ssaalihiin ashhadu an laa ilaaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. ibnu Mas'ud nee na bii la jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xadis boo xam ni Buxaari ak Muslim yépp solo nañ ko. ibnu Omar ci boppam muy Abdullah ibnu Omar yal na ko yàlla gërëm moom it jàngee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bii may bëgg a lim bii may bëgg a wax mooy attaxiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu alayna wa ala ibaadillahi ssaalihiin ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. boobu it Abu Daawud solo na ko, Albani wéral ko. kon bii nga xam ni ibnu Omar ak bii ibnu Mas'ud jànge ci yonent bi yépp amul wuute fa ñu wuutee rek mooy ci baatu seede yi. bi nga xam ni ibnu Mas'ud moo ko génnee dafa wax directement ni ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. bu dee ibnu Omar bi mu jëlee ci yonent bi moom it bi mu ñëwee ba ci seede gi def ni ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu laa sharika la. kon kii da ca yokk wahdahu laa sharika la te kay yokkut ko ca waaye yépp benn la. ba tey Omar ibnul Xattaab ci boppam mas na ko jàngale ci kaw minbar, booba dafa nekkoon ci kaw minbar di ko jàngal saxaaba yi ci nim ko jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom nii la leen ko waxee woon attaxiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu lillahi assalawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu alayna wa ala ibaadillahi ssaalihiin ashhadu an laa ilaaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Omar moom bii la jàngale, moom it boobu Malik solo na ko, Albani wéral ko. kon ñoom ñépp benn la. bu dee bu Omar bi li mu woteeg ñoom mooy bu ne attaxiyaatu da ci teg lillah, bu ne azzakiyaatu teg ca lillah, bu ne attayibaatu teg ca lillah, bu ne assalawaatu teg ca lillah. yaa ca des nag ñoom buñ ne attaxiyaatu lillahi dootuñu waxati lillah. kon yépp benn la, boo ci jëfandikoo bu nekk rek taaye ja baax na. léegi nag kon benn la ñuy jël ci ñoom daal di koy tekki nag mooy yépp rek. kon nit ki bu jullee ba toll ci taaya mën naa jëfandikoo benn bu ci nekk ci ñett yi ma jàngale. léegi kon ñu fàttaliwaat benn bi ñu lim ko ndànk-ndànk ndax ñi koy jàpp man koo jàpp. bismillah.
attahiyaatu lillahi wassalawaatu wattayyibaatu assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu alayna wa ala ibaadillahi saalihiin. fii nag bi gën mooy nga boole ci nga jiital assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. assalaamu alayna wa ala ibaadillahi saalihiin. ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. kon loolu mooy taay bokk yi. léegi nag incha allahu ñu tekki ko ñu dégg ko xam taay ji lu muy tekki nag. bismillah. attahiyaatu mooy mbooleem baati nuyoo yi yépp, mboolem baati nuyoo yi yépp te mu màgg te sell lool. lillaahi ñeel na sunu borom. sunu borom moo ko moom moo ko jagoo. sunu borom moo ko moom moo ko jagoo. at-tayyibaatu maanaam mboolem baat yu sell yi, baat yu baax yi, jëf yu sell yi yu baax yi lépp sun borom a ko moom. maanaam ñaari façon tekkin la baat bi am. bu njëkk bi mooy mboolem lépp lu ñuy wax ak mboolem lépp lu ñuy jëf la ca gën a baax, la ca gën a sell, loolu la sun borom tabaraka wa taala di jël. comme ni ko yonente bi waxee, nee na inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. yàlla ku baax la, ku sell, ku laab, du nangu lu dul lu baax. beneen firi ba mooy lépp lu ñuy jëf ci jaamu yàlla la ca baax dong la sun borom bi tabaraka wa taala di jël. mboolem lu ñuy joxe it la ca baax, maanaam mboolem alal yi la ca baax la sun borom di jël. mooy wala yaqbalu illa tayyiban. kon mboolem lu baax rekk la sun borom bëgg. wasalawaatu mboolem julli juróomi yépp sunu borom tabaraka wa taala moo ko moom, moom rekk la jagoo. mooy loolu. léegi nag mu ni assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu, maanaam jàmm, xéewal ak mucc lépp yàlla na wàcc ci sa kaw yow yonentab yàlla bii sallallahu alayhi wa sallam. mboolem jàmm yi, mboolem luy xéewal, mboolem luy mucc noo ngi koy ñaanal yonent bi yàlla wàccee ko ci kawam sallallahu alayhi wa sallam, ci ak dundam ak gannaaw bu fi jógee ba keroog adduna di tukki, ba keroog ca bésub yowmal qiyaam ba. lépp luy jàmm ak mucc ak xéewal yàlla na ko sunu yonent bi am ba mu doy sëkk. loolu mooy assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. mboolem yërmandey sunu borom yépp yàlla na wàcc ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam ak gannaaw dundam yépp. noonu ko koy ñaanal. loolu mooy wa rahmatullah. wa barakaatuhu mboolem barke ak yiw lépp jóge ci sun borom yàlla na wàcc ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam ak ci gannaaw dundam lépp. nga dellu nag ñaanal sa bopp ak mboolem jullit ñi nga ne nag assalaamu alayna, waaye nag jàmm
ji ma ñaanal saa yonent bi ak mucc ak xéewal gii ma ko ñaanal yépp yàlla na wàcc ci ñun ñii nag bokk ci aw xeetam yàlla na wàcc ci ñun ñii di julli fii tey wa ala ibadillahi saalihin jàmm ji ak mucc gi it yàlla na wàcc ci mboolem képp kuy jaamub yàlla bu baax loolu mooy képp kuy jaamub yàlla bu nangoo topp yàlla ca nam la ko digalee di sellal di jaamu sun borom ca na la ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam kon ñaan nga jàmm xéewal mucc ci yonent bi ñaan jàmm ak xéewal ak mucc ci yow miy julli ak ña nga àndal di julli ak mboolem jullit ñi ñépp loolu la léegi nag nga doog a tàmbali di seede nag ni ashhadu an laa ilaha illa allah mooy maa ngi seede maa ngi dëggal maa ngi saxal maa ngi xam bu wér di confirmer di tudd sama làmmiñ ni amul kenn ku nu war a jaamu dëgg ku dul allahu subhanahu wa taala loolu mooy ashhadu an laa ilaha illa allah maa ngi seede maa ngi saxal maa ngi dëggal maa ngi xam bu wér di fas ci sama xol di tudd ci sama làmmiñ ni amul kenn ku nu war a jaamu dëgg ku dul sunu borom bii nga xam ne mooy allah loolu mooy ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa sharika lahu maanaam lii ma seede ci sunu borom moom dong moo ko jagoo laa sharika lahu dee su ko bokkaaleeg dara ak kenn nag maanaam jaamu gii ma seede ci sunu borom duñu ci fell dara ak lu mu néew jox ci kenn mbaa lenn déedéet lépp sunu borom lañ ko jagleel lépp julli gii may def rokkoo yi sujjóot yi sabbal yi kabbar yi lépp sunu borom dong nga ko jagoo duma ci fell dara jox ci keneen mukk léegi na nga doog wax ni wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu teyit maa ngi seede di dëggal di saxal di xam bu wér di confirmer di fas ci sama xol di tudd ni yonent bii di muhammad jaamu yàlla la teyit ndawal sunu borom dong la doonte maa ngi koy boole ci sama julli gi di ko ci tuddaale waaye li wér ma di ko tudd di ko fas ci sama xol di ko wax mooy moom yonent bii di muhammad jaamu yàlla la di ndawal yàlla sunu borom jaamu yàlla la comme jaamu yàlla yépp waaye nag moom yàllaa ko yebal ci ñun loolu la ñu ëppale loolu la ñu gënee nag yàllaa ko tànnal boppam waaye nag jaamu yàlla la comme mbooleem jaamu yàlla yépp waaye nag sunu borom gënalee ko yónni gi mu ko yónni tànn ko ci biir jullit ñi ñépp loolu maa ngi koy seede loolu mooy taaya ji mbokki jullit yi loolu mooy taaya ji kat mbokki jullit yi kon xanaa nu jaaraat ci benn yoon te tëj fàttale gi ba beneen yoon insha allahu taala kon nañu xam ni taaya ji mooy attaxiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu loolu mooy taaya ji mbokki jullit yi taaya ji nag nit ki bu ko taaya ba noppi sëlmal am na boroom xam-xam yu ne doy na sëkk ajzaahu doy na ko sëkk mën naa sëlmal
waaye li gën a bari ci borom xam-xam yi nee nañ boo taayaa ba noppi nang ci boole salaatul ibrahimiya mooy julli googi nga xam ni moom lañ jagleel sunu maam Ibrahim. ci beneen fàttali daanu ko fàttali insha allahu taala danga ko ci yokk doog a sëlmal. waaye nit ki su yemoon fii dongu am na borom xam-xam yu saxal ba wér ni julleem baax na. kon mbokk yi noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu gën a sellal xam-xam bi ba jullit ñi ñépp mën cee jariñu. noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu sàmmal nu boppam. noo ngi ñaan sunu borom mu boole nu ñun ñépp saxal ñu ci siraatal mustaqim. noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole nu ñun ñépp defal nu jàmm ci àdduna defal nu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.